mbokki jullit bi ab laaj a ngi nii ab question ngi nii bu am solo boo xamee ne kenn ku nekk war naa bàyyi xel tontu bi bu baax. laaj bi mooy ban jëf, ban action, ban acte mooy jëf joo xamee ne dafa ñoroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñor gu wér bam jaral ko bis bu nekk dina ko répété, dina ko def ak defaat ba mu mat 70 fois juróom-ñaar fukki yoon. loolu lan mooy laaj bi. tontu bi ndax li ko ñoroon ba mu jaral ko moo di ko defaat di ko def ak defaat bis bu nekk ba mat juróom-ñaar fukki yoon ba mat 70 fois ndax loolu mooy chaque jour dafa nekkoon di ñaan yàlla xaalis bu bari 70 fois déedéet, loolu du tontu bi. ndax dafa nekkoon bis bu nekk muy ñaan yàlla gudd fan lu mat 70 fois juróom-ñaar fukki yoon déedéet, ba tey loolu du tontu bi. ndax dafa nekkoon bis bu nekk mu ñaan yàlla may ko wér-gu-yaram lu mat juróom-ñaar fukki yoon 70 fois ba tey loolu nekkul tontu bi. ndax dafa nekkoon ba tey bis bu nekk di ñaan yàlla may ko ay doom di ko ñaan lu mat 70 fois ba tey loolu nekkul tontu bi. ndax dafa nekkoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla may ko ay soxna yu rafet lu mat 70 fois chaque jour bis bu nekk ba tey loolu nekkul tontu bi. kon lan mooy tontu bi? tontu bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon bis bu nekk li ko ñoroon ba ñor ko ba bis bu nekk mu di ko defaat bu ma juróom-ñaar fukki yoon. loolu mooy lan? loolu mooy jéggalu suñu borom te mooy ngay wax astaghfirullah, maa ngi jéggalu yàlla. loolu nekk lu am maana, lu am solo loo xamee ne suñu borom digal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ay yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ko jullit ñi ay yoon gaañu baax ñi nekkoon ci soññee ci kenn ku nekk saxoon ci te gis ci ay njëriñ yu wér. te bokk na ci njëriñ yi jéggalu yàlla mooy li ci suñu borom leeral fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursil samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhaara. suñu borom mi ngi leeral ci alquran ne jéggalu yàlla day tax sa wërsëg yaatu, jéggalu yàlla day tax am ak njaboot, jéggalu yàlla day tax taw bi mën a wàcc. kon mbokk jullit mi njëriñ a ngi nii, royukaay a ngi nii. suñu borom moo ñu waxoon ci alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. suñu borom moo ñu digal ci alquran ne nañu roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag royukaay gaa ngoog li ko ñor ko ba tax bis bu nekk mu baamtu ko juróom-ñaar fukki yoon mooy jéggalu yàlla. kon yow mbokk jullit mi, yow mi nga xam ne xamoo woon ne lii ñoroon na yonente bi ba sallallahu alayhi wa sallam ba toll ko fii nii ba tax bis bu nekk mu di ko defaat kon nag yow fas yéeneel bis naka tey nga fas yéene jàppal sa bopp lim boo xam ne bis bu ne nga jéggalu ko suñu borom. kon bu leen fàtte abonné suñu chaîne YouTube. chaîne bi mi ngi tudd Oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istikhama, nekk chaîne boo xamee ne dañ ciy waxtaane waxi yàlla suñu borom alxuraan dañ koy tekk ci làkk wolof, waxtaane ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane ci waxi Sëñ Touba, waxtaane ci waxi gaay ñu baax ñi, waxtaane ci diggante alxuraan ak science, wàllu wér-gu-yaram lépp dañ koy waxtaane ci chaîne bi. kon bu leen fàtte ngeen abonné. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.